alhamdulillah. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokk yi ñuy déglu ci àdduna warngal këpp fi fu waaye mën a nekk nu ngi leen di ñaanal jàmm di leen ñaanal xéewal di wax alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmi din iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alayhim khayril maghdubi alayhim waladdallin amin barke borom Tuubaa. rabbi ishrah li sadri wa yassir amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. jërëjëf Seexul Xadim borom 18 safar. mbokk yi yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg ci seen émission bi ngeen taamu muy ëttu Baye Cheikh ñu fi waxtaane ay kàllaamay wolof di roota ci mag ñi di ko sotti ci ndaw ñi di rajo boo xamante ne ñépp ci am wàll seppiwuñu kenn dañoo boole ñépp kon kàddu wolof yooyu ngeen di am ñeneen ñi ittiwoo yeneen it ñu ngi ko am ci yeneen émission kon émission bi kàddu wolof lañ fi wax lu ci waay umpule nga laaj ñu leeralal ko bu sunu xam-xam àggut fa ñu wuti ñu jëli ko dikk andil la ko ba mu leer kon kàddu wolof lu leen ci jaaxal rek incha allah bu ngeen wootee ci 88 628 19 05 88 628 19 05 am na ñu leen ko mën a leeral bu dul ñu nit di ñeneen ñu ni lëkkalool kon incha allah lu fi waay andi rek leen ko leeralal kon ñu bàyyi ci xel kon kàddu wolof yooyu ngeen di am ci ëttu Baye Cheikh ay waxtaan ay lépp ak i jàngat ak xew-xew jamono bàyyiwut dara daara jaag école baag hôpital baag fépp daal bàyyiwut lenn fenn fu nekk yoon a nga fa woo xamante ni mi ngi jëm si ci ëtt bi bu dikkee lum nu wax nu waxtaana ca kon mbokk yi waxtaan woowu mi ngi jolle fii ci studio bi ñuy tuddee Baye Modou Diop yàlla na ko yàlla doole ay leer muy woy juru Modou Diop caat ci immeuble bi tiim xàll wi jëm Touba mboorombee marché maam Rama jëm Mbàkke boo xoolee ci sa càmmoñ gis ko boo jógee Mbàkke boo rombee tableau caa bi xool sa ndeyjoor gis ko muy Baol Média 88 point 5 fi la kàddu yi jollee fas yéene jëm si ci yéen ñuy ñaan ci barkeb Cheikhul Khadim kàddu yi fiy jollee yàlla na doon lu leen di jariñ yi ngeen ñuy andil itam yàlla na doon ñuy jëriñ ñëpp ñuy ñaan sëñ Muntaxa moom sëriñ Basiru yàlla yàggal ko fi wéral ko fi ak bëggam ci ñun mu am ko ak foofu xalifa général nekk nag bawun kenn di ñaanal sunu sëriñ Cheikh Ridial Seck Gëm Bamba ak mboolem ahlu Ridial gépp di ñaanal sëñ Amdi Xadi sëñ Amdi mi nga xamante ne mooy xalifa général Baye Fall Modou Mbenda di ko ñaanal jàmm sëñ Amdi Modou Mbenda di ko ñaanal jàmm ak ahlu Baye Fall gépp Babul Muridina yàlla defal ñëpp jàmm di rafetlu teewaay Muxaddamatul Xidma giñ fi dalaloon ndax fee ñuy toppatoo ñun lañ koy defal kon ñu ngi gërëm ñëpp di sant ñëpp kon bu fekkee dem ngeen ci YouTube bi bu ngeen defee Baol Média International di ngeen ko am sun rajo TV Android fu ngeen fa dem di ngeen am application Baol Média bu dee ci YouTube benn ngeen def Baol Média officiel da nga am Baol Média jàkkaarloog Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg mu leen di defal ëttu Baye Cheikh kon maa ngi jàkkaarloog yaa ne ko du seen moo nekk ci xarala gi moo nekk ci caméra yi registre d'antenne tan koddu seen mooy registre d'antenne kon anil ma xaram soxna Yaane
soxna Yaane Koddu Seen njoko njal ñu ngi lay ñaanal jàmm séeréer la yaa gaa nga tig tigoo taxoon wante ago nga toge tigoo xonu kon nu man di demee rek fii ku fi ñëw di nga am image bu leer di nga amit kàddu yu sell yu set ndax lu yëngu la ko yëngale ko ëpp doole ca yéene borom rajo bii di Serigne Modou Diop Thiat mooy ñépp am mbégte ci li ñuy jot muy lu leer di lu leen di jariñ képp ku bëgg a dégg démb defe naa yéen a ngi dégg salimtoo yi ak yeneen ak yeneen te noonu lay demee ci waxtaani guddi yi itam ñu ngi leen di andil waxtaan yu am solo kon rajo bi daal képp koo xamante ne bàyyi nga sa onde foofu da nga dégg lu la neex man nag jamono yi yu yàgg sëñ Mor Mbaye Cissé daanaa ne fa moom yetaay naa fa ba tay yut naa ko ay wékk wa indi ak kaddu ba tay kon moom bu ma saa nataal rajo bi booba rajo Dakar moo fi nekk benn rajo ne Sénégal gépp bu ko taalee 6 heures ci suba bu ko fayee minuit la booba minuit la rajo Dakar daan fay daa ut fanaan minuit rek mu fay amoon na émission bu ñu daan wax soirée dans santé Demba Dieng daan ko jox auditeurs yi bu masaana dem ba minuit mu tàggoo daana am yeneen yoo xam ne Kader joxaane ko daan def buñ demee ba ndem si yàlla sa Jibril Fall de war a dugg si pelloo bu neex daan na fa am bu ne Jibril dugg si na rek nga gis ñuy pelloo ñoom ñaar muy loo xamante ne rafet na lool ci diggante ñu séq rajo amuk juboo ba bu ñu toogee di waxtaan di kal loola doon ay xéewal ci nit ñi koy dégg ñu koy bëggee di ko fàttali kon yàlla na ko yàlla dolli leer moom Kader joxaane moom say Jibril Fall moomee ca Kader yàlla bàyyi ko fi mu yàgg wéel kon lu fi waay def muy lu baax dañ koy nettali ji kon ñi de jiitee muy directeur yi nañu fexee rafetal ndax jiit luy wéy amut yonent bi dong mooy ki nga xam ne moo fi ñëw la mu jiite di wéy ba bés penj waaye keneen ku mën a doon koo xam ne toppoo ci moom di doxal ay doxalinam la nga jiite booy faatu muy jeex ana buur yi fi ne woon kenn ku nekk ba mu faatoo mbiram waxatuñ ko buñ koy nettali am na ci loolu dañ koy tëb ñi ci am maami buur sax am na ci histoire buñ koy nettali buñ fa egsee buñ ko tëbut da ngay gis ñuy gis seen bopp te seen maama ko def kon kenn ku nekk ci yéen gone yi bàyyi leen xel ci seeni jëfin jamono jii nu toll ngir buñ koy nettali ji seeni sët di am mbégte waaye nu la neex solo nu la neex fecce nu la neex waxe nu la neex defe boole koog ñu jàkkaarloog yow di ko jël doo ca rus dara foo tollu ne fàng ci peeñ yi peeñ yépp di la jàllale saabal yépp di la jàllale ay waay bàyyil sa xel lënd gi dey lu ci waaye xës def noppi na caa jóge te bis boo demee ba nga xamante ne wàññeeku egsi na ci yow bu boobaa doo bëgg ku ko tudd te mënee su koo ñàkk a tudd ndax xel da cay dem kon foo ci nekk deel rafetal bu dee da ngay théâtre fexeel ba la nga xamante ne mooy personnage bi nga di ko rafetal ba bis boo toogee jàkkaarloog nit ñi yow personne bi kenn du la xeeb ndax personnage ak personne bokkut nit ki nga xamante ne day wane jëmmal dara ak jëmm ji bokkuñu waaye la ngay wane di ko jëmmal lu ne fexeel ba nga rafetal ca waaye nit xawee ku def peppum neen nga di ko wane tax nga def peppum neen ëllëg buñ génnee sa peppum neen da nga rus dama ne nit ku nekk la ngay wane di ko jëf na nga bàyyi xel ci ne ñu ngi koy jël ci lënd gi muy internet bi dafiy des dootu fi jóg
rawatana ñi nga xamante ne nag mooy suñ mbokki jigéen ñi nga xam ne balaa ñoo lekk ga dana koo jël foto ko daal di koy vidéo badd ko ci lënd gi ñëpp di ko gis ay waay nañ ci bàyyi xel ëllëg da ngay dem ba doon mag yàlla boo dem ba yàgg kilifa diina takk la nga dikk toog dem ba am ay sët yoo xam ne dañ leen sukkër di leen raamal bu boobaa loolee lu ci feeñ nga am kersa nekk fii doon am yaade ko du seen di technique seen ci Baol Média defe ne jomm nga dem ba ku sant Mbàkke wala seex boo xamee dañoo seexal maamam takk la déedéet jàppal ne danañ la mas a takk bu boobaa nag li nga xamante ne moom ngay sànni ci lënd gi nay doon lu leer 88 628 19 05 dafa mel na rëcc na bu ko defee ku bëgg a bokk ci waxtaan wi nga jaar ci 88 628 19 05 mbokk yi andil ma xalam nañ ci bàyyi xel. jërëjëf soxna Yandé Codou Sène ci xarala gi yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fallu noo ko bokk bëgg fii ci rajo Baol Média 88.5 ci ngeen ñuy mën a am tey jii di dibéer ñu fas yéene ànd ak yéen niñ ko daan defee rek ci ëttu Baye Cheikh dafa mel ne mbokk yi waxtaan wi neex na lool dinañ ci delsi waaye dafa am histoire bi ñu leen doon toppal muy maanaam menn mboor muy góor gi amoon ñetti doom yi ñëpp day taxaw seeni waajur itam doon ñu bëggante te yàlla tax kenn ku nekk la sa moroom di xool ci boppam moom lay xool ci yow ku ne daal yaay sa seetu moroom ñu bàyyi ci xel kon dafa mel ne Yandé danga may andil xalam bu ko defee ñuy doog a wéyal.
yaane ko lu seen ci xarala gi Baol Média FM ngeen di àndal ci Mbàkke Bawol tabla caabi fréquence bi 88.5 su ci kanamee ngeen woote ci 88 628 19 05 kon góor ga yàlla dogal na njaboot ga juboo na bi mu daataan faatoo tam dénk na leen dénkaal lool ñeenti jaam la ñoom ñi ñetti nit mu ne leen na ngeen ko séddoo te ba mu tuul yaa na ko du seen dafa mel ne bëggoon naa tuuti nga gën ma yokkal li nga xamante ne mooy machine boobu ndax njuux li muy andi dafa war a digg doomu na gën a kawe tuuti na njuux li yokk mu gën a kawe tuuti njuux nag mu ngeen ko déggee mooy climat kon mbokk yi góor gi doom yi bi ñuy tàggatoo ak seeni waajur yëpp nañ leen kenn ku ne xamle nga ne sa doom bu fekkee mas nga mooy baayam wala mu nàmp gàcce wala merum baayam li muy sàkk bu mu ko am gone dem nan daje nañu borom gëléem nga bi ñu dikkee ci kër soxna si mu dalal leen dalal bu am solo ne waxoon naa leen ko démb ba ñuy waxtaan ba xelli baraada bu njëkk bi biñ ko daataan xelli mel ne nelaw yi bëccëg daa daj ki nga xamante ne moom la ñu àndaloon muy borom gëléem giréer gi kii ne waa ji de ngi nelaw waaye gëléemam nga mel na ne geen ba dafa dagg ki ci des na gëléem nga de benn mennam xel la ki ci des na gëléem nga de dafa weex mbaalu weex a cëb bi mu jógee ne leen yéen bala maa tàggoog yéen di ngeen ma wax fu sama gëléem nekk loola dafa mer ne ca la ñu nekkoon fa la ñu bàyyi woon suñu waxtaan démb kon xale ya ba ñu werantee ci duma tàggoog yéen te wonu leen ma sama gëléem ndax yetti melo yi ci nekk yépp muy màndargay gëléem gi mu ne ca moom wax ngeen ma ko gëléem ba dagg na benn bët la maanaam mennam xel la te itam dafa weex kon bu ñu tàggoo da ngeen maa wan sama gëléem ñu ne ko ñun dey kon li fi xew mooy ñu jéem a seet nu ñuy tàqale ko ñu tegtal leen fa atte tooñ nga nekk muy buur ba dox nañ wuti fa ba ñu àggee fañ leen dalal fàttaliku leen ne fa lañ leen ne dafa am kuy yëddu ngir xam ñii lu ñuy dikkee ak nu ñu dikkee bu demee wax ko buur bi atte jaar ca loola ca la déggee kii ne ko cere ji ñu buur ji ñu jox ci kër buur day jigéen ji nga xamante ne moo ko liggéey daa toll ci gis mbaax setut ki ci des na ko yàpp wi day yàpp xaj la ki ci des na ko na nga xam ne day buur bi ñuy atte du doomi yoon ca jamonoy booba ñu ngi ci seen ñetteelu fan wala ñeenteelu fan ñu dalal leen foofu lan yan woon ak yéen kon nga ne lu ñu xalam ñu déem a jàll
jërëjëf soxna Yandé Codou Sène ci xarala gi yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM 88.5 ci Mbàkke Bawol tabla caabi émission bi ëttu Baye Cheikh ki leen koy defal di Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fallu ñoo ko bokk bëgg alias Bayas Mor Kan Alaaji Mor Kan ñu ngi koy siyaare ndax ma ngay jàllale lu mel noonu ca kippaango gii di ëttu Baye Cheikh kon dafa mel ne kippaango gii di Ridial laay gëm suñu bopp itam ca maam say sekk jiite ko ñoom itam ñu nga koy jàllale foofa ca ñu ci bëri nekk ñi nekk Italie ñi nekk Afrique du Sud ak Espagne ñi dëkkee fii ci Sénégal ak Afrique kon ñi nekk Amérique ñu ngi leen di siyaar di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp kippaango Ridial laay gëm suñu bopp ca maam say nekk ca bopp ba nuy siyaare itam ki nga xamante ne moom la ñu daan séqal waxtaan wa foofa muy ki nga xamante ne mooy Serigne Abdoulaye Touré ak sëñ Mbaye Ndiaye di ko ñaanal sëñ Mbaye Ndiaye Basel ñoom lañ ko daan séqal foofa kon dañoo bëgg baatu wolof lool ñu di leen siyaare ñoom ñëpp ak soxna maam Sayid ma ko jiite mbokk yi kon bi ñu demee ci fi nga xamante ne mooy kër buur ba kii yëddu dégg loolu bu jaaxal ko mu wax ko buur fekk na booba buur bi dana fa bàyyi nit lu yàgg te du ko àtte muy lu day waar nit ki bu ñëwee te xamoo lu ko andi la gën mooy nga gës ko ba xam li ko andi ngir ñu àtte ko lu mu doon loola lu mën a xaar la wala mënu la xaar nga doo ko seet dalal ba nga koy dalal laaj na mu yàgg ñi doog ko àtte wala déet waaye aji àttekat ju ne li nga àtte di nga ko àttewaat ëllëg boo ko tegee ci dooleeg sañ-sañ mën nga caa am jafe-jafe ëllëg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne daana wax ne képp ku may àtte nga neexu làmmiñ bayay ma jox la dëgg ca fekk amoo ko na nga xam ne xale sawara laa la jox sawara laa la jox andil ma xalam jërëjëf soxna Yandé Codou Sène ñuy jégglu ci dog boobu du sunu coobare mbokk yi buur ba kon jëfiinam noonu la ku dikk daal dina la dalal fi barab bàyyi la fa boole la ku lay yeddu ngir mu xam fu muy jaar ba àtte la mbokk yi ndax loolu yoon la ngeen woote ci 88 628 19 05 bi yàlla dogalee mu daal di woote ndaje ku mu woo ki nga xamante ne mooy géwél bi andil ma xalam Yandé
jërëjëf soxna Yandé Codou Sène ci xarala gi yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko bokk bëgg émission bii di ëttu Baye Cheikh di am gaaw bu jot ak dibéer ji jot bu 9h jotee ci guddi muy 21h ku ci bëgg a bokk nga def 88 628 19 05 maanaam juróom-ñett fukk ak juróom-ñett juróom-benn téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent tus juróom maanaam ñaari 8 ngay def ab 6 teg ci 2 tekki ab 8 ñaari 8 ab 6 ab 2 akub 8 daal di cay toftal ab 1 akub 9 ginnaaw 1 boobu ak 9 boobu nga teg ci ab 0 akub 5 bu ko defee da nga bokk ci waxtaan wi crédit lay doon nag waaye du doon li nga xamante ne mooy ligne bu dee orange it maanaam ci nga koy mën a amee ñeent fukk dina dugg ak lu ko kawe boo dikkee di nga wax ak ñun ca doo dugg ñaa la xaaral ba ci kanam ak bësal 1 ak bësal lee saa yoo duggee mook téléphone booy wooyam boo duggee lakk boo duggut doo lakk li ngay dakk crédit bi ngay woote sa téléphone sa diggéen ak sa morom noonu rek lay doxe fii kon Baol Média yombal na lépp mbokk yi bi loolu amee buur ba yónni na géwél ba mu tëggum dëndëm déglu leen jàmm la góor ak jigéen mag ak ndaw buur ne bu suba ak jàmm na ñépp daje ca pénc ma dafa am ñu bëgg a atte buñ jàmpal géwél ba wax loolu kon ngeen dégg la mu wax buur ne góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk buur ne bu subaa na ñépp daje ca pénc ma waaye da ngay gis léegi kuy lim bu demee noonu da ngay def mu naan maa ngi woo góor jigéen ci góor jigéen doon loo xam ne ñu ngi koy bëgg a daganal Sénégal ca ñu ngi ko ca yoon wa waaye góor jigéen kay ginnaaw dem na ba am mbirum boppam ba ñu koy kaasal ay droit ni ko gone yi waxe di ko jox àq ak yelleef waay boo xamee ne yow àndoo ci mbiram bëgg koo xeex kay booy wax sa kàddu yi wolof fexeel ba wax boo xam ne du nuru ne ñoom ngay tudd góor ak jigéen mag ak ndaw loolu la ñuy wax waaye maa ngi siyaare góor jigéen maa ngi nuyu góor jigéen bàyyi leen ko xel fii la ñuy jàngalee wolof yi de loolu kenn du ko wax wolof yi yàqu la léegi ci jamono ji ca it bu njëkk daawuñu ko wax léegi lañ ko fi bëgg andi waaye mag ñi mosuñu wax loolu maa ngi woo góor ak jigéen mag ak ndaw lañ daan wax wala maa ngi woo góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk ak wala rak yooyu da ci daan dugg muy baat boo xamante ne dara du ca mën a tàbbi lu keneen di jël di ko puukarewoo wala xel di dem ca moom ba buur santaane ñu wooteel ko bët set na ñu nga ca pénc ma war a atte ñetti xale yi nga xam ne ay gan lañ ñoom day mel ne ñu ngi ci jafe-jafe kon Yandé nga andil ma xalam
soxna Yane Codou Sène ci xarala gi moo nekk itam ci caméra yi ngeen man ñoo topp ànd ak ñun ci Facebook bi defal Baol Média International wala nga dem ci YouTube bi def Baol Média officiel da nga ñu am foofu jàkkaarloog Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg Fallu noo ko boo ko bëgg mbokk yi ñuy sant itam njabootu Baye Fall yi ak ahlu rijaal yi nga xamante ne ñi ngi woon ci setal dëkk bi di setal ba setal Baqiya ak armeel yu jëkk yi nga xamante ne moom lañu bàyyee denc léegi tam na ci jumaa ji nga xam ne demoon na boo fay dugg di seet sa mbokk doo am fenn foo aw akub jëmb boo xamante ne boo duggee ca biir kenn du la seen ñu setal ko wécc ba làq ci ngërëmul sëñ Muntaxa yàlla na fi gën a yàgg te wér te yàgg noo jox ndigal ñi di ko jëfe Baye Ridial gëm bàmbaat yàlla na fi yàgg te wér kon na ngeen xam ne émission bi noonu lay doxee ñu nga ca penc ma buur woote na wuy si nañ ko muy góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk ñépp tàmbalee am ay jafe-jafe am na fi ñu fi am weer atte wuñ leen am nañu fi am weer ak lu topp atte wuñ leen ñi am fi ñeenti fan ñu tànn leen jukki leen ci biir ñi ñu war a atte kon mbir xew na ñu ne mbir xew na buur daal di leen di woolu ñoom ñett ñu toog ak ki leen ñeenteel te waxut muy borom giléem gu réer gi ndax na ngeen fàttaliku ne moom la giléemam réeroon mu dajeeg ñoom ñu xamal ko ne ñun sun baay danoo boole ñeenti jaam ñun ñu ñett mu na ngeen ko séddoo te bu mu tool na ku ne am ñett nuy wëri fu ñu amee xam-xam boobu ngir séddoo ko ci leen dajeeg borom giléem gii mu ne leen sama giléem dafa réer ñu ne ko kenn ki ne ko genn ba daa dagg ki ci des ne ko bët ba daa pat benn bët la ki ci des ne ko dafa weex mbaalu weex a ci ëpp mu ne leen noona la mel anamu ñu ne ko gisuñu ko teguñu ko bët mu ne leen bala maa tàggoog yéen di ngeen ma won sama giléem ndax na mandarga yi ngeen wax yépp mi ngi ci loolu moom dug làmbatu kon loolaa leen andi ci kër buur ñu war a layoo si ak waa ji far ñu di leen yeddu dégg ñu ne cere ji ñu jox jigéen ji ko liggéey day gis mbaax setul ki ci des ne yàpp ya ñu ci dooleel tegal ñu ko ci day yàpp xaj la ki ci des ne buur bi du doomu yoon loolaa waral buur tëggulum ndëndëm ñu ne góor ak jigéen mag ak ndaw gan ak dëkk na ñëpp daje ci penc ma ñëpp xëy nañ daje ci penc ma buur tàmbale naa woote yow dañu ma wax ne dane ana ki wax ne cere ji jigéen ji ko togg setut mu ne maa ngi nii mu ne yaa ko wax mu ne waaw maa ko wax mu ne ko demal tooge ne ana ki ne cere ji yàpp wi ñu ci tegal yàpp xaj la mu ne maa ngi nii man mu ne ko yaa ko wax mu ne waaw mu ne kon demal teew tooge ne buur ne ana ki ne
buur bi du doomi yoon mu ne ñokket ne man de maa ko wax mu ne ko demal tooge ne mu ne mbooloo mi dégg ngeen ñii li ñu wax ni mu rëy ñu ne waaw waaw mu ne waaw yu lan moo leen fi indi ba ngeen doxe fi wax ju rëy ji waaje na ñokket ne man mii de maa leen fi indi ci leen ñeenteeloon mu ne loo leen fi indi mu ne man de sama gileem dafa réer may ba dox ba dajeeg ñoon ne leen sama gileem de dafa réer ñu ne gisuñu ko ñuy ànd di dem ba fuñ doon noppaloo ci kër ñu ni berndeel ma for bët janeer kii ne gëléem gi kii di wër day genn ba dafa dagg kii ci des ne gëléem gi kii di wër day benn bët la maanaam menn xel la ki ci des ne gëléem ga dafa weex mbaalu weex a ci ëpp te mandarga yooyu ñu wax yépp a ngi ci sama giléem ma ne leen yéen kon gis ngeen sama giléem ñu gaa laal ca kaw laal ca suuf waatal man nañu teguñu bët sa giléem gisuñu ko fennit ma ne leen lool duñu tàggale ci la nu borom kër ga gu jigéen ga dalaloon nu teg tele fii ngir ñu ñëw ngeen atteñu buur ne ko yow moom bay boo nga tooge ne mbir mii ñuy war a atte moo gën a rëy moo gën a doy waar kon yow jublooguñu ci say mbir kon dañuy daal di yemale foofu li nga xamante ne mooy mboor mi ba gaaw ak jàmm ñu wéel ko ci dikk ci li nga xamante ne mooy actualité muy waxtaan wi nga xamante ne ñu ngi koy joyal jëme ko ci màggalu Tuuba ak teer bi ak bernde bi yaande andil ma xalam
soxna Yandé Codou Sène ci xarala gi yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Baol tablo caabi kaddu gi jollee ci studio Baye Modou Diop yal na ko yàlla dolli leer muy wajuru sëñ Modou Diop caat mbokk yi ngeen ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial ci ngoleer gi fi lay addoo ngeen di déglu fii ci Baol Média na ngeen xam ne rek rajo la bopp lépp lu ngeen bëgg bu ngeen wootee wax ko danañ seet nu nuy fexe ba amal ko na mu gën a selle kon képp ku ci dégg loo xam ne neex na la wooteel wax ko ñu wéyal ko ku ci dégg loo xamante ne soo sañoon ñu soppiku nga woote wax ko ñu waxtaane ko ba xam nuñ cay def kon rajo bi rajo ñépp la xajji wuñu kenn nuy siyaare suñuy am di jàmm bàyyi ngoom moom itam kenkaar yi la yor foofu ci marché déeg ba ak ki nga xam ne mooy Mamadou jaaykatu soow di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp ak sëñ Cheikh Boy ak sëriñ Abdou Ngom di leen ñaanal ak itam soxna Maam Jaara ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm waa marché déeg ba yëpp ñu ngi leen di ñaanal daal di leen xamal ne nag suba jàmm dinañ ñëw foofu war leen a defal ay direct ci rajo bi ni ngeen ci bàyyi xel bu baax képp ku bëgg a jàllale sa marchandise wala dara boo bàyyi seex dina fa ñëw ngeen jokkoo ak moom mu jàllale leen publicité leen seen marchandise en direct bu leen neexee wala mu des fi ñu koy jàllale loolu moom incha allah bàyyi seex dina leen ko defal. jërëjëf loolu am na solo nu lay siyaare di la ñaanal jàmm rek soxna Yandé liggéey bi rafet na ndax caméra yi ni nga koy doxale leer na nañ ñi sëñ Matar Diop ñu ngi koy siyaare moom itam ma nga foofa ca marché déeg ba Baye Ngom ak sëñ Alaaji Gaye soxna Xumba moom itam kuy déglu rajo bi la ak itam soxna Maguette Gadiaga day teewlu émission bi sëñ Bada Diop ñu ngi koy siyaare ak soxna Absa Diop soxna Ndey Njaay soxna Fatou Gueye sama goro ak sëñ Modou Kane di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp di siyaare itam soxna Aram Gueye di ko ñaanal jàmm soxna Ndey Ñing moom itam suñu xol la di ko ñaanal jàmm ak mère Aram Ñing wajuram foofu ci marché déeg ba di leen siyaare di leen ñaanal jàmm di siyaare itam ki nga xamante ne mooy Baye Faye nekk foofu ñu ngi koy siyaare di leen ñaanal jàmm yéen ñépp Baye Bada Njaay ak soxna Ñanga Konte sëñ ma ngoone caan ñu ngi koy siyaare ca marché Mam Binta Baye Cheikh Ndiir ak ki nga xamante mooy sëñ Talla Diagne ak sëñ Omar Diagne kon mbokk yi ñu wéyal waxtaan wi niñ ko waxee woon ndax dafa mel ne boo ko seetee ca dëgg-dëgg lii di rajo Baol Média waxtaan nañ fi def ci màggal gi bu ci dikk nga defee ne mu ëpp njariñ kon niñ ko waxee woon ci biir émission bi ñu def dégg ngeen ci soxna su dalal gan dalal bu rafet fi laa nekkoon ak yéen te it ba muy dalal gone la yónni gone ga def lu rafet ca dalin wax kon kenn du namm foo xamut képp koo xamante ne rek yaa ngi koy ñee ci mbir ma ngi koy ñee dañ ne koo ñee ñeewut boppam bam ca jaataan jot xaw naa dee sëñ Sambay da koy wax kii tar alxuraan di ko tari bu bar nga ñee ko mu jaaxal la bam ko daataan man alif ba jiim daal la tàmbalee a ba jada u bu judu in bin jindin un bun jundun abu aji adda topp ko noona
ba yàgg maan bismillahir rahmanir rahim di def noona ba yàgg muy boole ba yàgg muy jéem a bindantu ba xëy man loolee waaye ndar xëyit sotti kon doom ji mënoo bàyyi ba gan ñi ñëw mu wax aw toj pénc ngaan ko wala nga koy piis boo ko piisee mu ne la loo may piise boo ko wokkee mu ne la bu ma wokk ndax xamu ko woon boo ko rumee mu ne ma sama yaay xooleen wu ñaawam yi wala sama baay xooleen wu ñaawam yi mu gën a métti na nga ko ne sa defoon gan gi ñëw fi jikki ba mu yàgg mu lekk ba suur tëdd daal di géex mu ne ëpp law googu géex ne géexu puudar la kooku de daa fër ba mu demee bàyyi ba jàpp ko dëpp yóbbu ko ca wana moo dóor ko ba muy bëgg a dee ne ko ba gan ñëwati fi nga koy wax jooju te déwén sa gan nga ñëw ngoone ga daal di egg si ne ko sunu ganok daaw gaa ngoog ay yow ba nga demee sa géexuk fëruk daaw ga ba ma ko waxee daal sama baay dama caa jàpp dama dóor ba gis nga saa liggéey bii ci laa ko jëlee nga daal di xam ne kon la ma la waxoon dikk na ndax waxoon naa la ne la nit dafa am kook dañ ko bind ci masque ak lonk am nit kook ci masque ak yat lañ ko bind am nit kook ci masque ak néeg lañ ko bind kon yow miy yare yaa xam sëriñub daara nga yaa xam sëriñ buy tardiyee nga Seexul Xadim yàlla nañu ko yàlla doole fayal sunu wasila moo jiite murit yépp ak ku bëgg ci jullit yi moom day noonu la daan def su nit dikkee da koy niit natt ko ba xam li mu manqué mu jéem koo def ca moom nay bi dina fexe ba tàmmuloo ko joxe ki nga xamante ne daa tayeel dina fexe ba tàmmuloo ko liggéey ak yeneen moom Cheikhul Khadim borom màggal 18 safar gi ñuy waajal ñoo ngi ci wàccaay ba tey kon yow mi nga xamante ne yaa yor sa njaboot di leen yar balaa màggal te buy ub làmb deesu ko soqar bee ca biir géew ba fii mu nekk nii fan yi des boo ko songee bés bu nekk sa njaboot gi nga xamante woon dañoo teggi ndawal muy njaboot gu yaradiku ak njaboot gi nga xamante ne dañoo xamadi nga dajale leen di leen waxtaanal ci ni nga xamante ne moom lañu war a waajee bis bii di leen ko gëmloo ba boole leen ci ne xamal leen ne képp kuy toroxal gan ku nekk ëllëg doo am ngërëmul sëñ Touba di leen ko mitital ndax gone yëpp gëm sëñ Touba bu ko defee ñuy dawloo la waaye nga bàyyi xel ci ñett yi mën a wax ne mi ngi ci sa njaboot kon fexeel ba ràññee ko anil ma xalam ñu ñëw ci ñett yi soxna Yandé Codou Sène ci xarala gi
yéen a ngi ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg ci waxtaan wi nga xamante ne ëttu Baye Cheikh ci lay am gaaw bu jot ak dibéer ju jot ci Baol Média 88.5 ci Mbàkke Bawol tablu ci mbokk yi ma ne la sa njaboot ñett a ngi ci fexeel ba ràññee leen kii masque ak lonk la kii masque ak néeg la kii masque ak get la xale bi nga xamante ne dañ koo bind ci masque ak get boo yaree mu yaru boo yarut mu yaru kooku ngay gis ñaare maamam yar ko bàyyi ko ci li ko neex te du tee mu jub ndax ci masque ak get gi la bokk nga gis koo xamante ne kiñ ko jox ku mën a yar la mu dugg fa mënta fexe ba def dara ci boppam bi ndax ab yecc lay doon yecc nag boo ko déggee mooy ab yomb bu amut geen ñu bañ koo yet wala ma amub geen te yettuñu ko mooy ab yecc muy yomb boo xam ne amut bën fenn loo ca def du ca dugg buñ ko xasee yett nag mu am bën mu ndaw muy ab tax buñ ko xaree ci dugg bi nag muy as wattu di yaari battu kon gone gi nga xamante ne dañ koo bind ci masque ak néeg loo def ci moom du ca dugg bàyyi ci xel yow miy yar yaa xam doo nga daara nga yor yaa xam njaboot gi ci kër gi nga yor am ko moo tax yarkat jóg muy masque ak lonk gi boo sàgganee farluwoo seytaane dina dajale ñaari cat ya mu doon masque ak néeg bokk ci ñi nga xamante ne kenn du mën a def lu baax ci ñoom ahlu seytaane la ñuy bokk boo farloo nag def ci say itte danga ko tàllal mu doon masque ak yet bokk ci ñi nga xam ne mooy ñi nga xamante ne dañuy yaru jubal ndax ku ne xam ne masque ak yet dafa jub ñu dégg bii ngeen di seen daa tàlli mooy masque ak yet yéen ñi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloog man xam naa ay téléspectateur lañ koy wooye waaye yéen daal way seetaanum peeñ mi daal yéen laay waxal man wolof laa xam way seetaanum peeñ mi na ngeen xam ne lii ngeen di seen mii mooy masque ak yet gu kuttumbalu mooy masque ak néeg gi nga xamante ne daa lonk mooy masque ak lonk kon ki masque ak lonk doon moom jikkoom kooka mënees na koo jubanti waaye masque ak néeg kenn mënul ci moom tus te mi ngi ci biir njaboot gi kon yow mi nga xamante ne yaa yar say doom xàmmee ko ba ku ne nga xam nanga koy yore moo tax ñu ne la sàmmub xar wala bëy wala nag wala sàmmub jur daal nga xam ne dama mboole seen mën naa yor wenn yat waaye sàmm nit kem ña bokk jikko nañu toll na la ay yatam di toll sàmm nit kem ña bokk jikko nañu toll na la ay yatam di toll kon yow mi nga xamante ne yaa ngi waajal màggal boole ci waajal say doom ñu yaru ñu jub ñi moomut seen làmmiñ ay rëcc wax bu gan ñi ñëwee nga xam fa ñuy war a féete ak fa ñuy war a nekk waajal ko bala ñoo ñëw ndax waxoon naa leen démb ne leen ngan gu yàq wala ngan gu naqari gunge bu yàgg ak gunge bu sori defalatu ko nuy siyaare sëñ Abdoulaye Sall ca rajo ICAP ndi siyaare niñ ko waxe woon Baye Cheikh Ndiir Baye Mor Fall ca ma faatihul bisi sëñ Mor Seck jaalibatul maraq bi ak Baye Ndonga Diop yàlla na ko yàlla doon wér ak waa mbaar ma ñëpp Baye Bas Ba ñu ngi leen di siyaare ak Samba Diop di siyaare Mara Gueye moom itam ak Baye Laat yarkatu ginaar la ñu koy siyaare di ko ñaanal jàmm Baye ma ngoone ci am ñu ngi lay siyaare sëñ Modou Gueye
Baye Fall ñu ngi koy siyaare Assane Sarr dawalkatu wata la ñu koy siyaare di siyaare sa wóor Mbàkke Touba yëpp leen ñaanal jàmm ak marché Marama ak marché Maam Binta ñu ngi leen di siyaare ñoom ñëpp ak marché Maam Jaara di siyaare sama xarit sama soppe di ko ñaanal jàmm bëggoon naa koo tudde émission waaye damay nekk ba màggal gi jàll ba mu am li nga xam ne mooy jot ndax sama sët la muy Serigne Sidi Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdoul Ahad Serigne Cheikhouna moom Serigne Abdoul Ahad ñu ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm sama sët la maa ngi koy siyaare di ko ñaanal jàmm Serigne Cheikhouna incha allah sa maam ji di sa taalibe fas yéene na tudde la émission bu màggal gi jàllee ndax day koo xamante ne dañuy déglu Serigne Cheikh Fall Mbawoor itam incha allah fas nañ ko yéene ndax it dañuy déglu daana dugg sax ci émission bi waaye faw màggal gi jàll ñu doog a fas yéene tudde leen émission ndax ñoom it ñuy dundal baatu wolof lañ te itam loolu rek lañ bëgg kon sunu mbatit mii ku koy dundal ñun nga àndal mbokk yi bala maa ñëwaat ma laaj soxna Yaande Xalam soxna Yaande ko du seen yéen a ngi ànd ak rajo Baol Média FM ci Mbàkke Bawol tableau Thia bi fréquence bi muy fi ngeen ñu mën a jotee 88.5 émission bi di ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Rijaal bëgg fàllu ñoo ko bokk bëgg ñuy siyaare Baye Cissé nekk foofu ci marché déeg bi ak Baye Ngom ñu ngi koy siyaare kenkaayeri la yor foofu di leen ñaanal jàmm di siyaare Baye Seen moom itam ak sëñ Bay Seen di leen ñaanal jàmm ñoom ñëpp sëriñ Modou Diop Thiat mi borom barab bit ñu ngi koy ñaanal jàmm na ko ñëpp ñaanal ndax mi ngi ànd ak ñun ci lépp loo xamante ne day bëggal auditeurs yi dinu ca jàppale kem kartanam ca dooleem bariwut kon nan ko ñaanal yàlla dooleel ko Baye Jaañ Fay oustaz na moom itam ak ñi mu bokkaloon di def émission fii ñu ngi leen seet di leen ñaanal jàmm sëñ Moustapha Bassirou Ñing moom itam day def fi ay waxtaan ngeen di ko déglu muy tànn sa njëriñ ak yeneen ak yeneen ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm soxna war xafaal moom itam secrétaire di ko siyaar di ko ñaanal jàmm di siyaare di ñaanal jàmm itam Serigne Mass Gueye moom itam ak ki nga xamante ne mooy Baye Basirou di ko ñaanal jàmm Seck di ko ñaanal jàmm moom itam kilifa la ci kër gi Baye Sadda ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm kilifa la kon 88 628 19 05 ci ngeen di jaar ngeen bokk ci waxtaan wi bu ko defee ngan gu yàqu gu nge bu sori jagalu ko ngeen bàyyi ci xel sëriñ Amdi ñu ngi koy siyaare moom itam sëriñ Amdi Jonn moom itam doon na koo xamante ne auditeur la bu wér a wér bu fidèle boo xamante ne rajo bi xàmmi na ko ràññee na ko ak sëñ Saliou Thiam moom itam métallique la di kuy woote ci émission yëpp ñu ngi koy siyaar di ko ñaanal jàmm di leen ñaanal jàmm sëñ Abdoulaye Touré ca Kippaango maam say ak sëñ Mbaye Ndiaye ñoom itam ca Kippaango maam say sëñ Mbaye Ndiaye Basel di leen ñaanal jàmm mbokk yi yar bi ni leen ko waxee woon baax na ci ndaw ñi waaye itam lii dalal gan ma fàttali leen ne bokk na ci niñ ko waxee woon démb ñu fàttali leen ko ndax am na ñooñ ñi ngi doog a jàpp rajo bi am na ñooñ émission démb bi dégluwuñ ko kon bokk na ci li ñu war a gën a wut muy ay prise ay relance ak ay chargeur yi am na fépp yi
lu néew am ca juróom yu bees yoo jënd bàyyi ko ngir gan ñi ak lu néew ñeenti chargeur ñeenti relance boog nga xam ne fu mu weex waay mu samp ndax daanaka nit ñi bokk na ci seen i bëgg-bëgg yi nga xam ne buñ ko amut seen ngan mën naa naqari ak denc boo xamante ne dafa ñaaw dañ ne moo gën jiñ say xarit kon loolu baatu wolof bu ñuy laaj la denc bu ñaaw moo gën jiñ say xarit kon ñu bàyyi ci xel mbokk yi waxoon nañ ñeneen tam jiñaate donte ña ngay jiñ sa njabootu bopp la ci kanami gan dee su ko def gan itam la koy dalal muy xar kanam mooy palaat bi jëkk mooy tax bernde ya mu man ko mbokk yi gana ngi ñëw ci yow gana si la nga ameel ko àq ju rëy nañ ci bàyyi xel maa ngi siyaare gonay tukkulóor yooyu nekk foofu ci kër gi jàkkaarloo kër Baye Bada Diop ñëw fii ndeysaan di daan seen doole ci màggal gi kon nañu bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di berndeel waaye dañ bokk ci ñi njurul forcé bu leen forcé nit ci bernde ki nga xamante ne jox nga ko aw ñam xamal ne boo noppee da nga cay teg li ñuy wax ay fruits muy dessert regg jooju ndax dang nit ki wërta regg nga doog koo jox ab dessert ni muy dessertoo dafa war a bañ a regg boo ko koy jox bu mu suur këll waaye ku dem ba regg boo ko ca tegalee leneen yaa ngi koy lor ndax biir bu defee lu ëpp day jural borom jàngoro rawatina ak ndawal muy aw yàpp rawatina wu duufa kon bernde yi bu leen yem rekk ci ay soos ay bernde maanaam ñamu Tuubaa muy tufe laaxu caaxaan sax bu ma nee am na am ceebu ñebbe bu ma nee am na am laaxu bisaab na am roti na am ndambe na am ay bàyyi leen yemale bernde ci lenn ku ne ak la mu bëgg boo ci nee coppet tuuti ne ko pëyi ci nganale gi bu nit ne lii laa bëgg bu ëllëgee nga dolli ko wala ba nga koy waxantu ci biir waxtaan bu amee ku ne moom rek laa bëgg day su ma ko amoon nga dem wuti ko ndax man gan ca la ko neex ay waa ji gan ñi bàyyi leen ci xel naan gu ëpp gi nañu fexe ba li nga xamante mooy sunu jus naturel yi muy si yi ñuy defar muy buy bi ak daqaar ji ak bisaab bi te ban ci def ay essence nañ ko def muy dëggantaan bisaab dëggantaan bisaab rek la ko waajee waxe ca marché Ocass bi bisaab rek la bu mu rax dara buy rek bu mu rax bara wala ñoom ñaar ñu raxante bu yëg bisaab day dindi tooy boo ca nee pëyum kel waxaale wuñ ko jàmbaale ko ca day dindi tooy ca nit ñi dañuy màggal si indaale tooy wala ñuy ñibbi yóbbaale tooy ndax kur jeeg dang-jang jeeg dox bi wër bay bëgg a dee di seetu kër réer xamoo ko ndax la nga doon def xàmmikaay dikk nga fekk ñu soppi ko ndax ab bayaal du xàmmikaay ndax bayaal yi fi nekk yépp am na chef de quartier yu ko jaay def ci seen poos ña ko def nag laa wax ña ko defut waxuma leen mboolem bayaal bu sëñ Cheikh Mbacke wutoon réserver ko muy plan bu newoon ci Touba sëñ Saliou dikku dekkal ko ñeneen xalifa yi fi jaar dekkal ko chef de village yi ak chef de quartier yi ko jaay ñoom laay wax jaay nañ ci yu bëri ba dëkk bi noo yeetut def ko ci seeni poos kon seen bopp leen ñor waaye sëñ bi ñoru leen Touba noyyi Touba am environnement bu baax muy li nga xamante ne mooy ndëkk wër gi ñi ko def wax am keew ci wolof keew mi ñoom yàq nañ ko ñoom chef de village yi nga xamante ne fu ñu fekk ab réservé jaay nañ ko fu ñu fekk kër ñu dagg fee booleeg mbedd coppati fee taxale boole ko sakk foofa mbedd mënatul a jàll mbedd mënatul a am tëli mbedd mu jut amatul mbedd 30 ak 20 mètres amatu fi sakk nañ ko jaay ko def ci seeni poos keroog ñu ko jaayee lañ gën a bëgg xaalis chef de village yooyu na ngeen ci xool ñu ci bëri kërug fii amuñu ko ca boo wërtuwul buñ góorgóorlu tuub ko duñ am kërug fële ndax dëkkub sëñ Touba bii ay kilifa dikk ku rafetam xel ni sëñ Cheikh dikk ne dëkk bi dina mas a àgg foofu dañuy soxla dëkkiin yu yaatu
dañuy soxla mbedd yi yaatu dañuy soxla dëkk bu nooyi hôpital war naa am foofu waajaluñ ko fa woon fu bayal amoon di ab réservé war na faa mën a am barab boo xam ne jardin public lay doon yooyu yëpp Touba soxla ko tey jii barab yoo xamante ne ñii ñuy génne ci seeni kër yi ñu indoone maanaam ndox mi dëkku fa nangu seen kër yi barab yooye mënoon nañ faa baas ay tànt yu rëy dugal leen fa léegi loolu yëpp chef de quartier yi jaay nañ ko ak chef de village yi ña ko jaay nag ñoom laa wax ki jaayut defut loolu bokku ci waaye ki koy def na xam ne moom laay wax daw ma ci daayu ma ci bu woote ci bool wi jaañ wax ko maay kan ma toog ak moom daw ma ci daayu ma ki ko def moom laa wax am na ñu ko def ñooñ fi mu ne may wax ak yow mënuñoo jënd bëri ko pepp pour tere la ko gan ñi ñu nga ne cundum yoruñu tus te ku ko ci tuubut boo demee ëllëg ngay gën ne cundum ndax dëkkub sëriñ Touba bi képp koo xamante ne li fi sëriñ bi tere yaa ngi ci sax dàkk ca tuuboo ko du la jural jàmm tey du la ko jural ëllëg képp ku sax ci jéem a rafetal jéem la ñu wax inamal ahmala bi niyati jëf ju ne sabab ba nit dañ ko gis muy yàq te fekk ba muy tàmbali yàq taxu koo jóg daa dem ba yàq dab ko ca kon kooku mënoo koo àtte nit dina jëf ci sañ-sañ waaye sañ-sañ ba ca gën nëbbu ga moo gën ndax boo ko nëbbut yaa ngi lor ki nga xamante ne moom amut xam-xam te mën na caa wax ba loru kon borom sañ-sañ li gën ci moom mooy la muy jëf ci sañ-sañ mu di ko nëbbu andil ma xalam yaa ne kon soxna Yandé Codou Sène ci xarala gi yéen a nga ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fallu noo ko boo ko bëgg ci rajo Baol Média FM 88.5 mooy fréquence bi fii ci Mbàkke Bawol tabla ci abi émission bii di ëttu Baye Cheikh ngeen ci ànd ak Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fallu gaaw bu jot ak dibéer ji jot mbokk yi nuweel ak yéen waxtaan wi rek ci dalal gan man gan ca la ko neex baatu wolof la ku la jëkk a reer wan la aw reerin ku la jëkk ci néeg bu lëndëm wax la di ngay toogee kon dëkkub Seexul Xadim bi yaatal gi daf ci am solo lool ndax tali yi nga xamante ne dafa sës rëkk ci kër yi ña fa dëkkee dañu ne ñoggooral bu fekkoonte nag jamono yee sëñ Cheikh joxe xàllin wow mu def ni mbeddi Daaru Xudoos yi mel ne yàng-yàngaaral lu ñuy nataat noonu lañ ko def naka ni jàmm danaan ñooy waaye ñi nga xamante ne ñooy chef de quartier yeeg chef de village yi nga xamante ne seen poos rekk leen ñeel ñu ci ëpp nag yàlla boole na ne soxna yoo xamante ne dañ leen di gëtëm wala doom joo xamante ne dañ koy bëgg lool ca du leen may jàmm loolu rek tàmbali da doon seen nattub àdduna ñi ci ëpp ci ñi doon def loolu ñi ci ëpp ku ci ne am nga doom wala soxna soo xamante ne da laa fat moom rek nga bëgg ca du la defal lu la neex du ko wax wala toujours mu dëkk ci njombe goo xamante ne da ngay dem bu ca sa xel demee sa fitna tërit waaw ah yow yaa ngi jàpp sa kub sëñ Tuubaa bi di jaay di def sa poos rek réserve ba fi am nga jaay ko boo ko jaay nit yaa ngay fexe pexem jaay ko
dara ñoru la kayit wu ñuy lijjanti wudut kayitu kër woo xamee dañ koy jaay doo ca taxaw da nga négliger kooka di ko ñàkkal fayda ba mu dem jaaxle lool bu fekkee kayit woo xamante ne nag kër gu ñuy jaay la nga taxaw ca tembe mu sotti la nga cee am mu jëm sa poos rek a tax waaye liggéeyal sëñ bi ci dëkkam bi taxulaa jóg liggéey askan wi ñoru la ak ka bari chef de quartier ak chef de village fii ci Touba yooyu dara ñoru leen ci dëkk bi lu dul seen poos nu ñuy amee rek daanaka oto biñ teg ci parking bi di xaar li nga xamante ne mooy client buy waxaale nag courtier bay def daanaka am na chef de quartier yi noona la ñuy def na jar rek ba dara dikk ci man luy yàq waxaale wa seen yoon ñëw ca képp kuy wut kayit te kayitu jëmut ci kayitu kër gu ñuy jaay ngir dara man jaa am duñ ca sawar du ma ne nag duñ ko def waaye balañ koo def nga sonn ñi ko deful nag waxuma leen ñi nga xamante ne ñu yor seen quartier yoreen wu rafet am na ñooñ ci xam ñoo xam ne man xam naa leen waaye boo tuddoon kenn ku nga tuddut ne lu tax tudd ma moo tax mën a jell am na ñooñ ñi ngay jàppale seen koñ ma seppi kenn ku ma neex lool ngir yàlla wax ko te xaw ma ko mosuma koo gis ay waay nu mu tudde te sëñ Abdou nan Baara Doli Abdou Mbacke xaw ma moom daal defe naa bokk na léegi sax te gaa yi billaahi mosuma koo gis waaye ba ma dalee wax ni ma neexe boobu defe naa ndax boobu sax bokkut woon ci beneen parti daa mel ne ca daa bokkoon ci beneen parti man daal ku ma neex la man lijjanti moo fu mu bokk waaye moto pompe yi muy joxeek toppatoo askan yi muy def ak hôpital yi muy dem di fa dimbalee kooku de màggal gi ku ne xam na ne lépp lu mu man ci bernde nit ñi dina ko def ab royukaay ngoog waaye nu mu tudd Abdou Mbacke Bara Dolly oh kookoo ma neex yal na ko yàlla jàmmal ak ñi mel ni moom chef de quartier yi mel ni moom yal na leen yàlla jàmmal yal na leen yàlla dolli te xiir leen ca loola ba kër ñuy wuy ji sëñ Touba nga xam ne duñ fa am gàcce sëñ Abdou Mbacke góorgóorlul man duma jay kenn duma ragal kenn ginnaawam ndax ginnaaru kenn nenu ma taalibe laa bopp kërug àjjana dong nga ma ñor kërug fii itteelu ma soxlawu ma ko yàlla bu ma ci def sama xel lépp yàlla naa ko na jàkk ci kërug ëllëg lépp lu man ci rafetal yàlla naa ko def ak képp ku ko bëggee noonu yàlla na la ko yàlla defale noonu ndax foofa rek a wóor fii jaar jàll la rek kon sëñ Abdou Bara Dolly waaw góorlul bëgg naa nag nga ñëw ci Baol Média sponsorisé suñu émission bi inshallah bu ko defee ma gën a am sañ-sañu di la jàllale ndax neex nga ma ca li ma lay jàllale yàlla rek a tax waaye buñ demee ba am leneen loo xamante ne sax muy jëm ci jàppale émission bi boobaa ci laa koy gën a ñeme ci laa koy gën a sañ barke Seexul Xadim li may wax nii yàlla rek a tax xaw ma ko billaay xaw ma aw ab nataalam nu mel bu ma ko gisoon duma ko xam waaye jëf ju rafet jooju ku ko def daas na ko wax ci Touba gi ndax Baol Média moom lim fi nekk mooy askan wi lay dimbali kon ki ngay dimbalee ca Baol Média joti wut ca loola dooleem matagu ko mu koy def moom ma ko dooleem mat yàlla na ko gën a man te ñu nit yàlla nan am doole ju romb jooja sax ba koy defee nu raw ni mu koy defee kon mbokk yi màggal gaa ngi ñëw gan ñaa ngi ñëw teeru leen teral leen gan ñi nga xamante ne man nañ ko bu ñuy ñëw nañ àndaale as lëf lu mu tuuti borom bi xeebu ko benn saako xorom benn potub xorom xeebuñu ko genn mbuusuk tàngal ci benn yi la yow gone gi safar ma ñëw ci yow mi nga xamante ne am nga 200 junni muy ab million ay waay nag wi nga war a jënd wala yaari nag yi nga war a jënd ngir waajal bésub sëñ Touba bii wàccaay la rek dafa góo ci bés bi boole ci nag ay jali suuf ak xeer yu ñu sëkke fii nga xamante ne woto yi dañ fi jaar ak nit ñi seeni yére yàqu wala oto yi di fa càng muy xatal yoon yi sëkk ko ba yoon yi gën a yaatu bu ko defee bu déwénee nga doog a safari nag waaye fekk na booba safar gi yaa ngi ko yemale ci café rek ak meew yéen ñi nga xamante ne
da ngeen di togg café yi di ko forcer nit ñi fexe leen ba da ci boole meew mi mosuma dégg fenn fu ñee meew mi lamb na café yi mooy lamb rek waaye ana meew mi rek ngay dégg ñaan jeex na ana café gi mu ngi nii naanal ngir jëmi sëñ jiw waay bu naanum café bu dara desul ngay forcer nit ki naanal ngir jëndi sëñ jiw kay la nga xamante ne nit ki bëgg na ko muy na was bi dugg was am na léegi was bi la dugg sunu cosaan la ngir yàlla yéen ñi nga xamante ngeen di berle ay waa ji waa bernde góor leen ngir yàlla ba sunu naturel si bi ngeen def ko muy di tax jeeg dànq ji ak bisaab bi ak li nga xamante ne mooy daqaar ji defar leen ko def ko ci bouteille yu rafet def ko ci frigo yi mu sedd guy ngeen waaj ko jox ko gan yi ñoo ngi leen di tàgg fii ba gaaw ak jàmm ci ëttu Baye Cheikh ci xarala gi yaana code seen moo ci nekk mooy résisteur de antenne Baye Cheikh Gaye Ridial bëgg fàllu noo ko boo ko bëgg ci ngaloor gi maanaam micro bi yàlla na yàlla doolee dimbali doolee jubal suñuy mbir ak mujj gu rafet macha allah lu waay def boppam